والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خليله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokki jullit yëpp mbokki taalibe yëpp ak kilifa yu baax yi nekk ci jataay bi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di jégalu itam ci jataay yoo gi ak kàddu yi ñu fi yëkkati waaye xëy na ci seen ndigal la amee di ñaan yàlla ni ko sëñ Basiiru Muhammadul Basiir ñaane yàlla na ko yàlla defal ni mu ko ñaane yàggat na ci tawfiq ba niñ ko seen doonu amee ko noonu. waxtaan bi dañoo waxal ne nañ waxtaane ad-du'a fi xayaati muslim wala ahamiyatu ad-du'a fi xayaati muslim, muy ñaan suñu borom tabaraka wa taala ak gëdd gi mu am ci dundu ab jullit. bala maa ñëw ci waxtaan bi faw ma am lu ma jiital ngir ñu xam yàlla subhanahu wa taala teraanga ji mu teral ci wax nu ne ud'uuni astajib lakum. bala nu koo xam faw dañuy xalaatal bu wér suñu digg ak suñu borom. xam ngeen ni doomu aadama du lenn lu may jaamu yàlla. yàlla ko sàkk ni mu sàkk yeneen bindee fi ci kaw suuf yépp ak yi nekk ci fudul kaw suuf yépp. waaye yàlla subhanahu wa taala bari na ay mbindeef, bari na lu mu bind, bari na lu mu sàkk, waaye dafa jël mbindeef mii di doomu aadama teral ko teraanga joo xam ni teralu ko beneen mbindeef ci kaw suuf. xam ngeen ne bi doomu aadama feeñee rek dafa digal mbooleem mbindeef yi gënoon a kawe ci jamono jooje muy malaayika yi nga xam ne ñoom laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaaluuna ma yumaruuna la suñu borom wax. ñoom ñoo mooy ndigal suñu borom tabaraka wa taala. ci mbaax lañ ne ñu sell lañ ñu kawe, yàlla bind leen ci jaamu ko kese te duñ ko mooy mukk ñoom malayka yooyu. waaye bii doomu aadama feeñee mu sayyidina Aadama mi njëkk a feeñ di doomu aadama, yàlla dafa digal malayka yi yépp ne kaay leen ngeen sujjóotal doomu aadama ji, jox ko cër, màggal ko, ndokkeel. malayka yi yépp commencé def ndigal loole ba mu des kenn kuñ doon wax Iblis moo bañoon ndigal loolee, yàlla dàq ko ci yërmandeem ngir lim bañ a jox cër doomu aadama. moom la wax ci alquran ci bërëb yu bare bari dañ ko nekk li wax ne wa id qulna lil malaikati isjudu li aadama fa sajadu illa iblis. wax na ne iblis rek moo nangu te sujjóot jox cër doomu aadama, yàlla génne ko. suñ borom dafa laaj iblis lan moo tax nangoo ko jox cër moom bi def mi. iblis ne ko man lam akun li asjuda li basharin xalaqtahu min salsalin min xama'in masnun. mbindeef mii nii day mu yees te ci ban ak suuf nga ko bind, man nag ci sawara nga ko bind te sawara moo gën a leer suuf. fa saase yàlla da ko wax ne ko faxruj minha fa innaka rajim wa inna alayka laanata ila yawmi ddin. da ko rëbb génne ko ci yërmandeem, dàq ko ba ne ko ba keroog bis penc ci taxaw rëbb naa la rëbb moo xam ni du jug ci yow mukk. loolu teraanga réy la ci doomu aadama di doog a feeñ. yàlla wax mbindeef yépp kaay leen jox ko cër sujjóotal. yëmul ci loolu moom suñu borom ruux gi nekk ci noonu
te xam ngeen ne mbindeef mu ne am na ruux bu nekk ci moom waaye li ruux gi nekk ci doomu aadama wuute naa ruux yi nekk ci yeneen mbindeef yi nga gis ruux gi nekk ci doomu aadama yàlla da ko askan ci boppam dafa wax ne fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi da ko askan ca boppam ruux la gum sàkk bu bokkut ak yeneen ruux yi fi ne askan ko nag ca boppam loolu moo ko jox teraanga ak daraja yu kawe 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 faqa'u lahu sajidin yëmul ci loolu suñ borom da caa teg tàggatal ko mbooleem di nekk ci kaw suuf mu mën koo jëfandikoo nu mu ko neexee wax na ci alxuraan ne wa saxara lakumul fulka li tajriya fil bahri bi amrihi kon ko tam ne sax mooy allahu alladi xalaqa alsamawati wal arda wa anzala min alsamai maan fa axraja bihi min altamarati rizqan lakum wa saxara lakumul fulka li tajriya fil bahri bi amrihi wa saxara lakum al anhar wa saxara lakum alsamsa wal qamar daa'ibayn wa saxara lakum al-layla wan nahar wa aataakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha mooy yàlla dalaa tàggatal lépp géej gii nii bokkook jën yi jën mën naa dugg ca biir xóot-xóoti géej ga nu mu ko neexee waaye yàlla tàggatal na la defal la xel moo xam ni mën nga koo jëfandikoo ba mën a defar gaal di dox ci kaw géej gi mën a defar sax yeneen jumtukaay yoo xam da ngay dugg ci biir géej gi nu mën a neex yàlla tàggatal la xel moom ba tey picc yi di naaw ci kaw asamaan si amooy laaf ni ñoom waaye yàlla defal na la xelum mën a defar lu la mën a yanu yor la ci kaw asamaan si ngay naaw nun la neex ci yu bare bari bari yoo xam buñ ko dund dem nekk noonu xeeti géej yeeg dex yeeg jant bi sax nun lay liggéeyal bëccëg suba ak guddi ak waxtu wu ne guddeeg bëccëg ci service doomu aadama lañ lépp lu doomu aadama soxla ci kaw suuf yàlla jox na ko dafa àgg sax ci wax ne wa saxara lakum ma fi samawati wa ma fi lardi jami'an minhu lépp di nekk ci kaw asamaan ak nekk ci kaw suuf yàlla tàggatal na la ko jox la ko nga mën koo jëfandikoo nu mu la neex yow doomu aadama yëmul ci loolu dafa yëgle wax ci alquran ne nag teraanga jim la teraanga da ko yëgle ba ñëpp dégg wax ne wa laqad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxr wa razaqnaahum min altayibat wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdilan wax ne damaa teral doomu aadama te doomu aadama defaluñ dara suñu borom tabaraka wa taala xeet teraanga yooyu buñ ko doon wax ci biir alquran fi ne du jeex boo dee jàng alquran te yàlla defal la tawfiq nga am dara ci dégg kersa ngay am fi nga toog ci biir alquran sax suñu borom day wax day yedd doomu aadama di ko wax ne ko yow iblis dalaa bañoon a jox cër tax man ma dàq ko ci sama yërmaane génne ko yow nag nga dem topp iblis moom bàyyi ma fi man yàlla afa tattaxiduunahu wa durriyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu bisa li zalimina badala mooy yéen iblis man dama ko dàq ngir yéen ngeen wëlbati ko dem toppi ko bàyyi ma fi man yàlla ci biir alxuraan nu ne yàlla wax na ko doomu aadama ci wax yi ni da ngay gis ne yàlla dafa bëgg doomu aadama yi ak ne ci leen wax ne yéen fi mu ne lim la jox nga xam ne lépp loo am yàlla la ko jox te lim la jox da lay wax ne tey lebal ma ci man da alladi yuqridu llaha qardan xasana xam nga ne yàlla bu lay leb te moo la jox lim la jox ne la lebaatal joxaat ma ci dara te boo la koy fay dama koy ful soo ma joxee téeméer ma defal ko junni joxaat la ko léegi te bu la ko lebee ki ñu ko jox mooy sa mbokkum doomu aadama mooy boo sarxee wala nga def dara mu delloo si waatal lu ëpp li nga jox ci biir alquran muy wax yi ni yërmaane yooyu wax ne allahu latifun bi ibadihi yàlla dafa yërëm jaam yi inna allaha binnaasi la raufur rahim yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra yàlla li mu bëgg ci yéen mooy lu jàpp ni bëgg leen a teg benn coono wala leen lu jafe wallahu yuridu an yatuba alaykum da leen a bëgg a jéggal seeni bàkkaar
yuridullahu an yuxaffifa ankum dafa bëgg lu woyof ci yéen bëgg leen teg dara lu diis maa yuridullahu li yaj'ala alaykum min xaraj walakin yuridu li yutahhirakum wa li yutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun yàlla bëgg leen a defal wala mu leen teg lenn lu leen di diisal wala mu leen di xatal li mu bëgg mooy laabal leen sellal leen mottali xéewalam yépp sotti ko ci seen kaw ndax ngeen mën koo sant ndax ngeen sant foofu nag ngi la ñu déggee teraanga ji mu defal ne ñaan leen ma lu ngeen soxla rek sàkk leen ko ci man ma jox leen ko fi mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam misaal na ko ci jaam bi nga xam ne dafa bari bàkkaar def lu ne ci mooy yàlla bis bu xëyee ñëw toog fi kanam suñu borom ne ko suñu borom jéggal ma yonent bi dafa wax ne yàlla dana ci bëgg waxuma dama jéggal ko waaye da ciy bëgg ci dellu si gi mu dellu si ci moom da ciy bëgg ni ki nga xam ne benn waay bu nekkoon ci digg àll bi di dox yori bagaasam xëy ay lekkam ak naanam dem ba mu yàgg mu wàcc di faj aajo rek giléem gi dem ak lekk ga ak naan ga mu wër gisul giléem ga ak lekk ga ak naan ga mu wër ko ne moom tey faatu ndax mu ngi ci digg mandi gi jégul benn dëkk mu jekkee ke ne naa tëdd ci garab gii bu may dee fi mu doon sama bàmmeel bi mu tëddee ne xënet yem ci giléem gi ak lekk gi ak naan gi nee na mu bëgg ba ne yàlla yow yaay sama jaam man maay sa borom maa ngi lay sant juum gi mu juum noonu ngir mbégte mu ëpp nee na yàlla mbégte mu ëpp moomu lay am ci bu jaam bi dellusee ci moom ne ko jéggal ko subhanahu wa taala nga xam ne yàlla moom ku mbaaxaayu suñu borom tabaraka taala kenn xamul fu mu yem yàlla moomu nag moo nu wax ci alxuraan ne yéen sama jaam yi ud'uuni astajib lakum ñaan leen ma may leen wutalu ko benn sart foo ma woowee rek mu wuyu boo ko dul ñaan sax dalay tëb maanaam gis nga la ca topp ci aay boobu wax ne inna alladina yastakbiruna an ibadati sayadxuluna jahannama daaxirina maanaam bi mu waxee ne ñaan leen bu ngeen ma ñaanee ma may leen bu ma nanguwut a ñaan nag ngir rëy fi mu ne amul sikki de dinaa la dugal sawara ndax lu tax nga nanguwoo ma ñaan ndax foofu li ngay déggee an ibadati boobu mooy ak yonent bi wax ne adduaa huwa al ibada ak ñaan moo di jaamu yàlla moom rek nag moo di jaamu yàlla sax dinañ ci ñëw léegi insha allah ci kanam yëmut ci loolu moom suñu borom dafa yonent bi dafa wax ne dafa wax yonent bi moom suñu borom ne ko wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu daawata daai ida daani falyastajibuni dafa wax yonent bi ne ko sama jaam ñi buñ ma la laajee nee leen maa ngoogu maa leen gën a jege sax seen buumu xol te ku ma ci woo mu wuyu loolu wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax sax àgg ci wax nu nenu tur wu leen neex sama tur yi bu leen neex ngeen woo ma ci qul ud'u llaah aw ud'u rahmaan ayyammaa tad'u falahu al-asmaa'ul husnaa tur wu leen neex rek sama tur yi bu ngeen woo leen ma ci ñaan leen ma ci ma wuyu leen nu ngeen ma ñaane itam moo xam dangeen ko ñaan ndànk wala ngeen ñaan ko ci kaw wala am tiit jàpp leen ngeen bëgg ca mucc wala ngeen xemmeem dara lu mën a doon rek woo leen ud'u rabbakum tadarruan wa xufyatan innahu la yuhibbu almu'tadina wala tufsidu fi lardi ba'da islahiha teg ca ne wad'uhu xawfan wa tamaan inna rahmatallahi qaribun min almuhsinin yëmut ci loolu dañoo xamal ni mboolem magasin ni xéwal yépp mi ngi sama loxo moom la suñu borom wax ne man mboolem li ngeen soxla mi ngi man wa in min shay'in illa indana xazainuhu lu ngeen bëgg rek ci man la yem ndax maa ci yor lu jeex te joxe ko rek moom lay xaar ku ma ñaan ma wala ku ma woo ma jox la wax la ci alquran ne wasalullaha min fadlihi inna allaha kaana bi kulli shay'in alima xéewal yi ma yor ñaan leen ma ci moo tax yonente bi daan wax ni sallallahu alayhi wa sallam salullaha min fadlihi fa inna allaha yuhibbu an yus'ala wa afdalu al-ibadati intidaaru al-faraj imaamu Tirmisi moo ko nettali wax ne yonente bi nee na dee leen ñaan yàlla ci xéewalam yi ndax yàlla dafa bëgg ku koy ñaan
te jaamu yàlla gi gën a màgg ci jaamu yàlla yi mooy xaar yàlla wuññi say njàqare maanaam boo ñaanee dara di xaar yàlla defal la ko xaar gi ngay xaar rek loolu ak jaamu yàlla la ko def ci yow yonente bi sax àgg ci wax ne laysa shay'un akramu ala llahi azza wa jalla min ad-du'a amul lu gën a tedd fi suñu borom tabaraka wa taala nga ñaan moo tax mu daa wax ni li yas'al ahadukum rabbahu xaajatahu kullaha xatta yas'ala shis'a na'lihi idan qata mooy aajo ju waay mën a am rek ak lu mën a doon moo xam lu tuuti la wala lu rëy na ko ñaan boromam moom yonte bi moo daa wax loolu doon de saw dàll waroo dàll bi dafa dagg nee na bala nga ko defaraat sax foofu na nga ñaan yàlla defal la ci tawféex nga mën koo defaraat mu mucc ayib nga di ko sol ci jàmm nee na loolu sax bul ko xeeb ci ñaan suñu borom tabaaraka wa taala moo tax mu daa wax ne ad-du'a huwa al-ibada wala beneen xadis imaamu Tirmisi xadis boobu bari lay wax waaye am na ay shawahid yu koy firndeel mooy li mu wax ne li ñu yàgg a wax ni ad-du'a muxul ibada te mooy ñaan moo di jaamu yàlla mooy yuqu ak jaamu yàlla suñu borom sax fi mu ne boo ko ñaanul da lay mere yow ci ñàkk gi nga ko ñàkk ñaan moo tax ñaan di lu am solo ci lu jullit bi yooyu ma wax rek doy na tegtal ci ne lu am solo la te wàccuwaay lu rëy moom la am te it yonente bi alayhi salaatu wasalaam danaa àgg ci wax ne ñaankat dana jariñ ci li xew ak li xewagul lépp li yàlla wàcce ak la mu wàcceegul lépp yooyu yëpp ñaan dana ca jariñ dana ca jeexital moo tax bu den dañ di ñaan ad-du'a yanfa'u mimma nazal wa mimma lam yanzal fa alaykum ibadallahi bid-du'a rawahu al-hakim wa al-imam ahmad aydan moo tax ñaan di lu am solo àgg na sax ci yonente bi wax ne fi mu ne dogali suñu borom yi tabaraka wa taala xeeti balaa yi am ñaan rek moo mën a bëreeg moom ba daaneel fi ne nit ki léeg-léeg musiba war a nar a jëm si ci kawam mu ñaan yàlla subhanahu wa taala ñaan gi dem fekki musiba moomee di war a jëm si ci kaw asamaan si di xeex ak moom balaa bi di ko xeex bu fekkee ñaan gi am na doole day mujj dóor musiba bi balaa bi mu dal fëri bañ a agsi ci sa jëm su fekkee sa ñaan nag amul doole lool wala boog xol bi nga ko defee seetlu wala boog te amul teewlu masalan te yooyu yëpp dañ ci dikk ci kanam yi tax ñaan am doole fi ne yi koy jox doole yi mu mën a xeex ak balaa yi masalan ba daaneel ko loolu ko mu jëm fële loolu yonente bi dafa wax ne ñaan rek moo ko man moo mën a fekk balaa fam ne di ko xeex ak moom di bëreeg moom ba daaneel laa yaruddu alqada illa adduaa wala yazidu fi lumri illa albir kama qaala alayhi salatu wasalaam bu ko defee nag ñaan benn jullit wala benn doomu aadama sax mën nañ ne mënu koo ñàkk ndax li tax mooy nit ñi dañoo aajowoo jëm ci yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci alquran ne ya ayuha nnaas antumul fuqaraau ila allah wallahu huwa alganiyul hamid yow mënuloo ñàkk yàlla waxtu wu ne yaa ngi koy soxlaal fi mu ne dund gi ngay dund fi ne yàlla moo lay jox di la yónnee di la envoyé ni ñu koy waxee maanaam di la yónnee waxtu wu ne ak dund moo tax sa dund di continuer ba keroog muy dox dama koy misaal bu gàtt rek moo xam ne moo gën a neex a dégg dinaa ko misaal lu bari ci masala nelaw doomu aadama ji xam ngeen ne fi mu ne guddi day jot mu dem tëdd ci lalam gëmu ay bëtam di xaar xéewalu nelaw ñëw jékki-jékki yëg ne nekkatu fi su demee ba noppalu jékki-jékki yëg ne del si waat yow yóbbuwoo sa bopp te delloo si woon sa bopp xamul lu la fi jële xamul lu la indiwaat moo lay xamal ne xéewal googu dañ la ko yónnee ba nga noppaloo ba dallu ñu jël si waat ko nga nekkat yàlla la ko yónnee même xam-xam bi nga am nii borom xam-xam yi li ñu xam ni yëpp
kenn mën la ci wax foo ko denc ci sa bopp da nga koy jàng ba yëg ne mokkal nga ko bis mën ngaa xëy bëgg koo delloosiwaat mu tëdd ticc doo xam fu mu nekk wala xam ne dencoo ko yàlla moo la ko fa dencal di la ko jox saa yoo ko soxlaa bis mën naa xëy téye ko ba ci kàttan gi nga jëfandikoo masalan di dox am équilibre bu mat sëkk ci booy dox loolu dara gënu koo xéwal te da nga koy jëfandikoo waaye jëfoo ko te sëppoo ko itam moomoo ko dañ la ko yónnee waxtu wu ne ba ci wax ji ngay wax masalan da ngay yëg ni bëgg ngaa wax mbir mi nit ñaa ngi koy dégg waaye xamul nooy def ba wax moo tax lépp ci doomu aadama nag noonu la mel te ne da ngay judd rek doon xale doo yor benn kàttan ñu lay defal lépp nga yëg ne yaa ngi am kàttan ndànk-ndànk ba nekk xale nekk waxamaan ni dem ci njobbaxtalul kàttan am xit kàttan bu kawe di def lu la neex ci sa yaram kàttan nga di wàññi ko waat ba keroog ngay tudd nag ci lal ñu di la bijjanti nga mujj yor am dog di ca sukkandiku ngir mën a dem ndax kàttan nga day néew doole mujj nag doo desee dara ci kàttan ñu lay defal lépp ba di nga tëdd ci lal bi faatu moo tax xam ne kàttan gi ba muy ñëw tàgguwu la buy demit du la tàggu koy def moo tax xam ne yow sakkoo ko moomoo ko bàyyiwoo ko da nga koy jëfandikoo rek waaye jëfoo ko yàlla moo ko xalq moo ko créé moo la koy jox dina ko yónni waxtu wu ne moo tax doomu aadama mënta ñàkk yàlla yaa ayyuhan naas antumul fuqaraa ila Allah yéen nee na lott fi kanam suñu borom tabaraka wa taala faw ngeen di ko ñaan mënta ñàkk am na xadis bu gën a leeral loolu yonente bi alayhi salaam xadis bu gudd la imaamu muslim moo ko nag li muy xadisu abu zarri ni abu zarri al ghafaari mooy xadis bu gudd xam naa dafa jël yenn jumal rek mooy li mu wax ne yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi foofu la tàmbale wa jaaltuhu baynakum muharraman fala tazalamu yaa ibaadi kullukum dallun illa man hadaytuhu fastahduni ahdikum yaa ibaadi kullukum jaa'i'un illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imkum xadis bu gudd la suñu borom dina xamal ne yéen sama jaam yi yéen ñëpp a réer ku ma ci joxul sama njub gindi la doo mën a njub mukk njub yàllaa ko yor fi ne borom xam-xam yi kala suñ basiru gi liñ man mooy wax li yàlla bëgg Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu sunu sëriñ ba bu mu fi nekkee li mu doon def mooy wax loo xam ne day jubal nit ñi ak di leen jubbanti ku ko jëfe jub ku ko jëfe wut nag yaa tooñ sa bopp yonente bi alayhi salaatu wasalaam loolu rek la fi nekkoon maa alayka illa al balaax la ko yàlla wax mooy moom da doon jot li yàlla bëgg li ko yàlla yónni la doon wax rek mooy borom xam-xam yi ba tey ñi wuutu yonente bi loolu rek la ñuy def mooy jot li yàlla wax waaye njub nag dëgg-dëgg yàllaa ko yor moo tax kii woote jëm ci yàlla bu yaakaaree mooy jubbanti nit ñi wala moo leen di jubal mi ngi ci njub te du mag sëkk te mi ngi ci waru itam mooy yow li nga mën mooy wax li yàlla bëgg nett li ko nag yonente bi doon wax jub nag yàllaa ko yor mooy jubal moo tax suñu borom wax na ne yéen ñëpp a réer ku ma ci jubbantiwul ak doo jub ku ma ci saraxul jox la ak njub doo jub mukk ku ma ci joxul nga lekkit doo ci xiif ngay dee mooy yéen ñëpp a xiif ku ma ci joxul maanaam càngaay itam doo am loo muure say awra bëccëg guddi gi yëpp day na dëkk ci di def ay njuumte ak i mooy yàlla waaye man it damaa sax di leen jéggal yéen sama jaam loolu suñu borom wax moo tax di leen ma jéggalu rek ma leen di jéggal te itam yéen sama jaam yi mënu leen maa lor mukk te mënu leen maa jariñ mukk li ngeen di def ci lu baax fi ne jëriñu dara yàlla li ngeen di def ci lu bari mënta wàññi dara suñu borom tabaraka wa taala moo tax mu teg ne yaa ibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala atqa qalbi rajulin waxidin minkum ma zaada dalika fi mulki shay'an nit ñëpp ña jiitu woon ak ña mujj ñëpp buñ maase woon ñoom ñëpp ak nit ñeeg jinne yi boole ci ñoom it ak malayka yi ñëpp sax maase nekk ca melaw ka gën a baax ci jaam yi gën cee jub gën cee ragal yàlla ñoom ñëpp ñu maase mel noonu loolu du yokk ci nguur gi yàlla gi dara loolu la suñu borom wax yéen nit ñëpp it ni ma ko waxee léegi ak jinne yi yëpp bu ngeen maase woon
melo ki gën a bon wala mu gën a saay-saay ci jaam yi itam du wàññi dara ci nguur suñu borom tabaraka wa taala moo tax mu ne yaa ibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum qaamu fi saidin waxidin fa sa'aluni fa a'taytu kulla waxidin mas'alatahu ma naqada dalika mimma indi illa kama yanqusu lmixyatu ida udxila albaxar yéen nit ñëpp ña jëkkoon ak ña mujj ñëpp su ngeen maase woon taxaw ci benn bërëb di ma ñaan kenn ku ne xool la gën a rëy fi moom mu ñaan ma ko ma jox ko nee na loolu du wàññi ci li ma yor dara lu ab puso bën puso boo ko dugaloon ci géej la cay taq ca puso ba loolu bu ko wàññiwut ca géej ga du ko mën a wàññi sama ci li ma yor mooy dara doo jóg fa moom suñu borom tabaraka taala dinay leeral foofu lu bare bari ñenn ñi ci nun ñi dañ koy wax lu bare dañuy wax ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam xam ngeen ne lépp lu waay am ci lu baax ci moom lay jaare yàlla du muy defal nit ci moom lay jaare danga koy misaal ci loolu sax génn na waxtu mawduu bi bu waxtu yi jëmul lool mooy ni leen da nga xam dañuy wax ne Sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ku ne xam na ne dafa liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam liggéey bu kenn mësta liggéeyal ndax gis ngeen wajal maqaami maqaamal murtada anasin sayyidina Anas ibnu Malik yaayam Ummu Sulaym dañ koy wax yaakaar naa moom ba mu ganee àdduna di xale bu ndaw la ko jébbal yonente bi sayyidina Anas ibnu Malik nee na man liggéey naa yonente bi fukki at suñ tubaab bi mu jugee rek dafa teg bët Anas ibnu Malik moom gis ngeen wajal maqaami maqaamal murtada anasin di ñaan yàlla mu defal ko maqaamu Anas moomee ci liggéey yonente bi Anas dama ko doon liggéeyal mujj nga gis ko muy wax ne surtout misla Anas fi ne maag Anas ñoo toll mujj nga dégg ko mu ne jaawastu Anas maanaam mujj naa jéggi Anas maanaam weesu na yàlla da ko defal mu liggéeyal yonente bi liggéey bu ko kenn mësta liggéeyal da ngay dégg ñu ne yonente bi itam jox na ko lu ne ci ay may ak i xéewal nga dégg ñoo xam ne sax dañuy àgg ci xëy na seen posté bu ëpp wala boog seen ëppal wala ñàkk xam da leen yóbbu ci ñoo xam ne lu yonente boo yoroon rek jox na ko ba yorutul dara loolu maa ngi jéglu sax ci kàddu gi loolu du ay teggin fekk loolu misaal bi gaa yu baax yi dañuy wax ne leerug suñu borom ak xéewali yàlla yi liñ ci maye mi ngi mel ne ab sondeel benn sondeel mën naa taal téeméeri junni sondeel fi ne te du wàññi dara ci li nekk ci sondeel noonu la ñuy mayante moo tax kenn ku ne li la yàlla defal ci xéewal ak li nga nar a am ci moom mën na ko jaarale ci beneen jaam suñu borom tabaraka taala waaye nam la koy joxee itam du wàññi moom ca la nekk fa moom dara maa ngi jégalu ci loolu bëggul sax ci wax ci kon li ma doon weesu dañ cee xamee ne ñaan du mën a ñàkk ñëpp aajo wa yàlla kenn ku soxla lu yàlla amut ñëpp ko soxla ndax masalan faw nga soxla jub doomu aadama yëpp soxla ak njub te njub yàlla rek moo ko yor man yahdillahu fa huwa almuhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida ku yàlla jubal rek wala mu namm ci yow ak njub yaay jubbantiku ku yàlla nëmbul nga jub nag dala dut booleeg waliya murshida mooy waaju baax ju lay jubbanti jaam bu ne xam ngeen ne soxla na ak njëggal ndax mooy yàlla dafa yomb waxtu bi nga toog rek defoo dara sa xel nekkul ci yàlla masal càggante googu ak mooy yàlla waxuma laa nag yeneen mooy yu bari yi nga xam ne suñu classe bi ci lañ dëkk te njéggal xam ngeen ne suñu borom moo ko yor moo tax mu wax ne man yaamal su'an aw yadlim nafsahu summa yastaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahima ku def lu ñaaw mbaa nga tooñ sa bopp def ay bàkkaar ak loo mën a def rek boo ma jéggaloo man yàlla ma jéggal la ndax yàlla mooy al ghafur ar rahim moom rek mooy jéggale bàkkaar yi suñu borom képp koo xam ne fi mu ne say bàkkaar jaaxal na la foo jéggaloo yàlla rek yàlla jéggal yàlla bu baax la te gaaw lool ci jéggal bàkkaar yi am na xadis boo xam ne imaamu Tirmisi ak imaamu Daarami ñoo ko nettali muy xadis bu am yaakaar boo xam ne dara ëpp ko yaakaar ci xadis li mu wax ne
ya ibna aadam innaka ma da'awtani wa rajawtani ghafartu laka ala ma kana fika wala ubali yow doomu aadama ji saa yoo ma ñaanee rek wooma yaakaar ma dinaa la jéggal mboolem loo mas a def ak lu mën a doon te duma faale mooy dama la koy jéggal te kenn du mën a dox sama diggante ma jéggal ak ci wax ne law balagat dunubuka anaana sama summa staghfartani ghafartu lak wala ubali say bàkkaar bu tolloon ne fépp suuf yi waxum yëmul ci loolu ñu tegale ko ba ca asamaan sa lépp di bàkkaar soo toogee ni ma jéggal ma rek ma jéggal loolu suñu borom wax tabaraka wa taala law ataytani bi qurabil ardi xataaya summa laqitani la tushriku bi shay'an la ataytuka bi qurabiha maghfira li toll ne suuf si ak ni ma waxoon lépp suuf si bu doon ay bàkkaar ci yow boo tasee man yow man xiyam te boo newoo ak dara rek ma jéggal la sa bàkkaar yëpp ak doonte jéggaluwoo foofu xadis wax bi mu jëj day mel ne doonte jéggaluwoo sax dana ko jéggal kon njéggal kenn mënu ko ñàkk ñëpp ko aajowoo te yàlla moo ko yor moo tax faw ñu koy ñaan yàlla subhanahu wa taala bokk na ci nga xam ne doomu aadama yëpp ko soxla muy aljana ñëpp fu bëgg a dugg ñëpp ragal sawara itam te loolu itam suñu borom lees koy ñaan subhanahu wa taala xam ngeen ni aljana kër la goo xam ni yàllaa ko waajalal jaamam yi nga xam ne da leen a sant gërëm leen yërëm leen ñoom dafay dugal yowmal xiyaam kër la goo xam ni ku fa dem doo amati benn jafe-jafe fi mu ne aljana yàlla na fa yàlla yóbbu nun ñëpp ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa arda ndax bërëb la wax ne boo fa duggee tàngoor sax bu metti amu fa ñaq amul aljana benn jafe-jafe amu fa lenn luy solli amu fa ci xéewal da ngay ne dem wanag sax amu fa lépp loo xam ne dana jur benn coono rek amul aljana ci xéewal da ngay ne dara du la dara du metti doo faatu doo màggat sa dara du metti nga nekk ci xéewal yoo xam ne loo bëgg it am kenn du nekk sa kilifa julli yi ñu def ak woor sax amatu fa amatu kii sëriñ ak télé bi ñëpp dañu nekk ci xéewal rek genn góor bu baax dafa daa wax ne moom bu ñu demee àjjana ma bëgg yàlla def ma muy bëgg nekk ci sëñ Tuubaa mu ne ko loolu de bu baax la waaye àjjana boo fa demee doo bokk néegu sëñ Tuubaa ku ne xam na ne day nekk ci xéewal yi gën a kawe sax moom loolu moo tax ma waras na ko ñaan waaye àjjana bu dee moom kenn ku ne sa xéewal yi bopp ngay ne sëñ Tuubaa boo ko yaakaar ak topp ak di bëgg a gindi jariñu ci moom bëgg a dem foofee ca la bokk kon loolu boo fa xasee dem nag mën ngaa nekk seen xéwali bopp rek kon loolu boo koy ñaanit yàlla subhanahu wa taala su ko ñaan muy aljana jàmm itam kenn ku ne soxla na ko jàmm yëpp soxla ak jàmm te jàmm suñu borom la ko ñaan lii ma wax ni lu ci ne indiwoon naa ci ay xadis ak i tegtal waaye damaa xam ne boo ko toppee waxtu bi mën naa dem jàmm lu mel ne xadisu bi ma waxoon aljana xam ngeen ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa mas a laaj benn waay ne ko lan ngay ñaan ci sa julli booy julli looy ñaan waa ji ne ko man de bu ma taaya ba noppi damay ñaan yàlla aljana di ko muslu ci moom sawara yonente bi ne ko ama wallahi ma ahsana dandanatak wala dandanata muazin fa qaala xawlaha lu dandin imam Abu Dawud moo ko def ak Ibnu Maaja mooy waa ji yonente bi da ko laaj looy ñaan ci sa julli mu ne ko man de su ma taayee ba nag aljana rek laa koy ñaan mu xéwale ma ko ëllëg te musal ma ci sawar yonente bi ne ko yow de foofu ngay baagante rek foofu la nekk bul jug foofu de li ngay def moo gën li gaa yi def lépp loolu la ko yonente bi wax ndax loolu moo mat a ñaan aljana sax yonente bi nee na alayhi salaatu wasalaam képp ku ñaan yàlla ñetti yoon aljana koo xam ne toog nga fi bërëb ne ko yàlla maa ngi lay ñaan nga dugal ma aljana ëllëg def ko ba mu ñetti yoon nee na aljana ci boobu mooy ñaan suñu borom ne ko jaam bee nag maa ngi lay ñaan nga indi ko fi man ndax ñetti yoon ñaan na la ko nee na nga bëgg nga tàbbal ko fii ci man kon nag na nga ko tàbbal fi man moo tax yàlla dugal aljana ñun ñëpp bu ëllëgee nee na képp koo xam ne muslu nga ci sawara itam ñetti yoon sawara ci boobu day wax suñu borom ne ko yàlla na nga musal jaam bee ci man yàlla boo ko fi dugal ci man loolu imaamu Tirmisi moo ko nag léegi imaam Ibnu Maaja jàmm itam ni ma ko waxoon kenn mënu ko ñàkk doomu aadama yëpp ko soxla moo tax faw ñu koy ñaan suñu borom tabaraka wa taala Seydina Abbas di bàyyi bu ndaw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa mas a wax yonente bi ne ko dama bëgg nga wax ma loo xam ne dama koy ñaan yàlla yonente bi ne ko salillah al aafiya
dee ko ñaan jàmm nee na ma amaat ñetti fan ñëw ne ko dama bëgg nga tegtal ma doo xam ni moo gën ci li may ñaan yàlla suñu borom ne ko yonente bi alayhi salaatu salaam ne ko dee ko ñaan mu defal la jàmmi tey ak ëllëg fii ci àdduna ak alaxira loolu it amaan na yeneen i xadis yu bare bari yu ci rot Seydina Abubakar daana wax ne yonente bi mas naa dégg yonente bi wax ci mimbar bi ne dee leen ñaan yàlla jàmm ak jéggal ndax kat yàlla képp kum jox lim la jox amul lu ca gën a rëy jàmm moo tax na ko ñëpp di ñaan jullit bi mënta ñàkk fi ne diine ju wér ji mu nekk ci te sax ca loolu boo ko jural ak mucc tey ak ëllëg moo tax loolu faaw ñu koy ñaan yàlla mooy as-sabaatu ala diini yonente bi alayhi salaatu wasalaam bokkoon na ci lim daa bari lu mu daa wax nga xam ne fu ne daana ko fa wax fu mu toog rek daana ko ñaan ko suñu borom mooy yaa muqallibal qulubi thabbit qalbi ala diinika da daa wax waxtu wu ne nekk noonu xéewal yi la yàlla defal itam bëgg nga mu sax xanaa bëgg nga yàlla yokk xéewal yi te bañ koo dagg bañ koo wàññi bañ laa nattoo xañ la xéewal yooyu moo tax loolu it yonente bi gis nga da ko daa ñaan lu bare bari ñaan yàlla saxal xéewal yi mu ko defal te bañ koo dog bañ koo dagg kenn ku ne itam bëgg naa mucc ci jafe-jafe yu metti yuy dox digg ba ngëm ak texeet yooyu yëpp ku ne bañ na ko te loolu moo tax faw ñu di ko ñaan moo tax yooyu day tegtale ne yàlla mënee su ko ñàkk ñaan faw ñu di ko ñaan ndax li doomu aadama soxla yëpp mi ngi fi suñu borom subhanahu wa taala rawatina nag nun murid yi kenn ku ne xam nga ne Sëriñ Tuubaa moom ñaan mën nañ ne mooy léppam boo dee xool mbindam dangay gis ne waxtu ne léppam ak ñaan la amul xasida gooy yël ubbi ko ba mu jeex te doo ca fekk ay ñaan yu bare bari yoo xam ne ko tegal moom dara wax sax ni di sëñ Basiru wax ne sëñ bi dara wax ne ida massani durrun aw ihtajtu ad'uhu du'aan xafiyan ba'dama al-laylu qad zaja mooy man su ma dara jotee wala ma am jenn aajo rek ad'uhu mooy damay woo yàlla woo gi nag fa ma koy woowee mooy bu guddi gi soree laa koy woo te itam gis ngeen ne ci njëlbéen ak moom sëriñ bi xam ngeen ne am na ay kilifa yu doon dox ci bëgg koo teg ci wetu buur bi Lat Joor ci jamono yooyu nga xam ne moo nekkoon buur waaye gis ngeen xasida gam ca defoon muy qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiin fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al-ilmi wa diin ca biir xasida ga da caa wax ne in kuntu daa xasanin aw kuntu daa watarin daawtu dal ayni qabla raai wa siin man su ma jàqee mbaa ma am genn aajo damay woo borom aras subhanahu wa taala moo tax buur yi man soxlaa du ma leen dara moo tax ci biir mbindam da ngay gis mu wax ne inni ila naafi'i lwahaabi muftaqiru man yàlla rek laa aajowoo subhanahu wa taala walam akun li siwal mugni bi muftaqiri ku dul yàlla soxlaalu ma la dara laa ashtaki durra lil maxluqi mujtadiyan man du ma jàmbat sama jenn lor mbindeef xalaatuma ko ilayka yaa xayra wahaabin madattu yadi sama loxo kenn rek laa koy tàll muy subhanahu wa taala sunu borom allah yal na yàlla defal tawfeex jooju fil barri wal bahri saxir li dami asari la ca teg wax na ko loolu nag wax na ko waxin wu ne gis nga wax na feneen ne anna amuddu yadi lil xalqi mujtadiyan la daa ilan qalbu kullin saara kal xajari maddu yadi li xayri dil jalaali indi min aldalaali wal idlaali maddu yadi ila siwal mugni tidaa fi sirri wal alani indi yaatidaa maanaam tàllal sama loxo menn bindeef ak ku mën a doon nee na loolu ak réer laa ko jàppe ak réerale itam laa ko jàppe ndax yaa ngi def ci xelum ka ngay tàllal loxo ne ko yow mën nga dara te fekkoo mënu dara moo tax kooku indi min ad-dalali wal idlal ak ci wax ne man ak tooñ sax laa ko jàppe tàllal sama loxo bii kenn di ko ñaan wala ma di ko yalwaan wala ma di ko diis wala ma di ko dagaan dara nee na loolu ak tooñ laa ko jàppe bakkaar bu rëy laa ko jàppe moo tax nga daa gis muy wax ne yaa rabbi inni badattul yawma yadi ilayka wa arumu sawma an maddiha ila siwaaka abadan faliya suq dufa munaaya adadan nawaytu anni laa amuddu li ahad siwaaka sarmadan yadayya ahad mooy dara wax suñu borom ne ko man kat dama fas yéene dina tàllal loxo yow kese
te fasuma tàllal loxo keneen ku may yow moo tax li ma lay ñaan lépp maa ngi sàkk nga defal ma ko loolu buñ ko toppoon kenn du xam nu mu toll ci ay bayit ak i wax yoo xam ne sëñ bi daana ko wax suñu borom te muy tegtale ne moom ci suñu borom rek lay yaakaar njariñ moom rek ci lay sàkku itam mu musal ko ci lépp luy lor danaa wax ne fal manu wal ataau qatan mink suñu borom xañe ak lore ci yow rek la nekk yow rek yaa mën a xañ nit ki yaa ko mën a jox yaa mën a lor nit ki yaa ko mën a jariñ it moo tax yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manaata faridan wa sabru man boo ma joxee ma di la sant soo ma xañee itam ma muñ loolu noonu la ko doon defee moo tax it lépp lu mas a ñaan suñu borom may na ko ko li mu wax ne da'awtu rabbi wa du'aa'i yujib suñu borom lépp lu mu ko ñaan rek mu defal ko ko ndax fu ne itam woo na ko fa naadaytuhu jalla la daa unaasi taa'atuhum isyaanu rabbi naasi nee na fu ne woo naa ko ba woo ko fa nit ña nga xam ne ñoom seenu topp yàlla gépp mooy ko yàlla musal ci loolu moo tax it nga gis mu daa sant yàlla ci xéewal yi nga xam ne moom la ko xéewale loolu moo fees xasidaam yi danaa wax ne fa kayfa askutu ani sanaayi an alayka ya al ardi wa samaayi am kayfa askutu an ridaayi anka wali kunta bila i'daayi am kayfa umsiku an shukri wa qad an'amta bil khayri al kathiri ya ahad am kayfa umsiku an al adkaari wa qad asamtani min al ashrari mooy du ma dañ mukk du ma dogal mukk cant gi may sant ak tagg yi ma lay tagg yow suñu borom tabaraka wa taala gis nga làkk wu ne sax sant na ko ci wax na ko ne ko laka rabba sama wal ardi rabbal arsh laka saraftu jërëjëf wa merci ba ci tubaab yi nga xam ne moom ay tubaab waxu ci woon dara waaye gis nga merci boobu am na sax xasida koo xam ne da ko tënkee merci ngir sant ci yàlla subhanahu wa taala ci xéewal yi mu ko def kon kenn ku ne wërta dañ di ñaan subhanahu wa taala waaye murid yi ñoo ci raw ñoom seenu sëriñ lépp ak yitteem jëpp da ko defoon rek ci ñaan subhanahu wa taala ba yàlla itam wëlbatiku may ko boole mu ko doon ñaan bu ko defee itam ma leeral foofu itam ne ñaan it du ceege ni rek ay jafe da ngay xaar ba am jafe-jafe fu ne nga fëgg fa buntu ba tëj lu ne nga lijjanti ko loolu lënt ku ne nga wuti ko ba kooka bañ laa jox nga doog a toog nag fi bërëb di ñaan yàlla loolu du ay teggin ñaan dañ ca war a sax waxtu bi nga nekk ci xéewal keroog nga gën a aajowoo yàlla waroo dañ di ñaan yàlla subhanahu wa taala moo tax Sëñ Tuubaa dara wax ni ñaan dëgg-dëgg da nga ko war a def li ubudiyatin minhu du'a li ubudiyatin ay idhaari faqrin ñu ko waxee ci masalikul jinaan minhu du'a li ubudiyatin ay idhaari faqrin wa tanajil ya uxay duna tasabbubika lil ataayi xawfa intihaami rabbika al mi'taayi li annahu yaf'alu ma yuridu duna alladi yaxtaaru wal muridu mooy yow waxtu wu ne da nga war di ñaan yàlla te li tax ngay war a ñaan yàlla mooy ñaan dali ak jaamu yàlla subhanahu wa taala toog gi nga toog fi ci kanam suñu borom tàllal ko say loxo ne ko man kat sab jaam laa toroxlu fi kanamam loolu lépp danañ ko leeral léegi ci kanam ci bu ñu àggee ci teggin ni ñaan dafa am ay teggin mooy faw nga toroxlu fi kanam suñu borom toroxlu googu nag la yàlla soxla ci yow buñ seetloo Sëriñ Tuubaa xasida yi nga xam ne moom looy bari na ci yoo xam ne mun naa jaala ay déyaale lay dox diggante ba borom li ma gis téere bi sëñ Cheikh Ahmadou Bamba gën a miin sëñ Cheikh Abi téere bi mu def taxee ne moo dugg ko xayaatu Cheikh Ahmadou Bamba ma gis mu net la ci ku ñuy wax sëñ Mor Xari Sil nekkoon ci ñi jege sëñ Tuubaa wax ne mas naa am bis sëñ bi julli gee nee na mu séen ko fa mu toog jublu penk ba mu jullee gee ba sëlma rek nee na daal jublu penk dal ay loxoom di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala ba fajar jugul benn yoon bañ noddu fajar nee na mu doog a jug waajal ngir julli fajar parce que loolu da ngay gis ne sëñ bi ñaan ak déyaale suñu borom dafa am secret yu ci ne muy dara gënu koo neex fi ne ci kaw suuf fi ne bàyyi ba njël waxtu wi nga xam ne yàlla ci wax day woote fi lay gën a jege nit di leen woote ci bëgg ma may la dara jugal ñaan ma ko waxtu bi ma may la waxtu
waxtu woowu boo fi toog di diyaaleeg sa borom tabaraka wa taala da nga fi neexit boo xam ni dara melut ni moom ci kaw suuf suñ Tuubaa nag diyaale yooyu la daa nekk boo xasida yu bare bari fi ne ci jataay yooyu la ko dale am na xasida boo xam ne dinaa ko wax bu bare bari matlabul maqaril asna day xool mu ci wax waxin woo xam ne day tegtale ubudiyya bu kawe mooy la mu wax ne yaa sayyidi ana alfaqirul jaani ana alfaqirul faani wa innani alabdul xaqirul jaani ana allaimul baisul miskinu ana aldaifu ljahilul madinu ana alkasulu alaajisu saimu ana albalidu almujrimu almulimu ana alakulu wa ana albattalu wa innani alnaimu walqawaalu wa innani alxarisu dultifaati wa innani alsucluuku dulxaajaati ana alladi ma ziltu daa isyaani wa gaflatin fi kulli ma axyaani ana alladi afsada saxiya riya walcusbu walsumcatu tuula dahriya ana alladi qad caaqani almanaamu an an yura dahran li almaqaamu loolu la ko toppee waxi ni toroxlu woo xam ni kenn mënu ko tekk sax nag ci wolof noonu la ñu ñaane suñu borom mooy suñu borom toog gi nga toog rek di ko seereel sa toroxlu fi kanamam ak sa wàcc bo sa bopp fi kanamam loolu dara gënu ko gaaw ci yëkkati la maqaamu yu kawe kawe fi suñu borom tabaaraka wa taala ginnaaw waxtu waa ngi dem nu wax rek teggin yi nga xam ne moom la ñu ñaane suñu borom am nay teggin la ci jëkk Sëñ Tuubaa wax na ko ci Masaalikul Jinaan am na bunt boo xam ni da ko def ci teggin ñaan da wax ne aadaabuhu tajannubul xaraami fi l akli walsharaabi walkalaami kadaaka fi libaasi maa ngi jéglu ma leen waxtu yi dem na waaye ba ci jëkk ci teggin yooyu mooy moytoo lekk lu xaraam wala naan ko wala wax lu xaraam wala wax lu bon loolu boo koy def loo ñaan yàlla yàlla du ko nangu yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo nu wax nenu yéen jullit ñi da ngeen ni roy yonente ya ndax yonente yi kat yàlla da leen di wax ne da leen wax ci alxuraan ne yaa ayyuha rusul kulu min at-tayyibaati wa amalu saalihan yàlla da leen wax ne yéen yonente yi su ngeen bëggee di jëf lu baax da ngeen di lekk lu lew loolu mooy primi bu gàtt bi kulu min at-tayyibaati wa amalu saalihan yëmut ci loolu yonente bi dajaa teg ne am na waajoo xam ni dafay nekk ci àll ba yére yi taq mu tilim torox lool dëkke nag yaa rabbi di ñaan yàlla am na ko torox lu ko mat sëkk waaye yàlla du ko wuyu mukk annaa yustajaabu la mooy kenn du ko wuyu yàlla du ko wuyu lu tax du ko wuyu mooy ne li muy lekk dafa xaraam li muy naan xaraam li muy sol xaraam te mu dëkk ci di jëfandikoo lu xaraam lekk yi muy lekk lu xaraam moo tax mënta ñaan lu yàlla noonu boo gisee Sëñ Tuubaa ak mag ñi mu yar ñëpp ñëwoon ba ci àll bii nii ñu sàcc bi di fi jaamu yàlla di fàggu lu lew secret boobu moo ci lañ nekkoon mooy de lekk lu lew boo ko dee def loo ñaan yàlla noonu moo tax ñoom mosuñoo ñaan lu taxaw luñ mas a wax rek yàlla fekk leen ci xam ngeen am na jaam yoo xam ni yàlla dafa wax ci alxuraan ne lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim mooy lu leen neex yàlla fekk leen ci ñooñu ay jaam lañ waaye la ca jiitu ngir yàlla tawfeexal la nga bokk ci gaañooñu mooy ngay lekk lu lew ba ca topp ci teggin yooyu mooy sellal sëñ bi da wax ne wal ixlaasu liman lahu al arwaax wal ashxaas bi ci topp ci teggini ñaan mooy ngay sellal def ko ci sellal bu mat sëkk mooy waxtu wi ngay ñaan na nga ñaan ci xol boo xam ni dafay sell te li nga wax dëggu ci yow nga def ko pëstéef ak pas-pas boo ko defee rek yàlla wuyu la nangu sa ñaan te itam bala ngaa ñaan nga jiital jëf ju baax moo xam da ngay saraxe wala nga def leneen lu baax rek doog a toog ñaan ba ca toppit nga teg ko ci njàpp maanaam waxtu wi ngay ñaan na nga amee njàpp ba ca topp mooy bërëb bi nga toog di ñaan na sell laab boo ko mënee defee ci jàkka fi ne moo gën ginnaaw ba itam nga julli masalan ñaari rakka doo ko toog ñaan foo ko defee rek am na julli bi ñuy wax salaatul xaajat root na ci xadis téere kutub fiq yi dañ koy indi waaye mooy nga julli ñaari rakka rek toog ñaan suñu borom tabaaraka wa taala bi ngay ñaan nga toog sukk toog yi nu toroxlu comme ni ngay toogee koy julli ba ca topp mooy nga jublu penk ba ca topp mooy nga tagg suñu borom nag bala ngaa ñaan bu jekkee gam naa ko may ma nangam ñoo mas a dégg benn ay xorom boo xam ne na fee ca Darou Mouhty ca bayti nee na mu dem fa di siyaara
fekk fa benn waay bu toog nee na ma ngi wax ci kanam naan maa ngi lay ñaan ceeb bu bari suukar su bari di wax di lim loo xam ne képp xamul ko waaye loolu boo ko def maanaam kenn du ñaane noonu ñaan bala ngaa dugg ci di sa aajo da ngay njëkk a tagg suñu borom tabaraka wa taala xamal na ko yow yàlla yaay kii moom lépp man sab jaam la rek li ma am lépp it yaa ma ko jox maa ngi la ci sant nangam ak nangam tagg suñu borom tabaraka wa taala ba àggal loolu la yonent bi wax alayhi salaatu wa salaam loolu la sëñ bi waxit ci Masaalikul Jinaan xadis yi damay bañ a tënk bañ a indi xadis yeeg tegtal yi ndax bu ko toppee day gudd bi ci topp mooy julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam boo taggee yàlla ba noppi da nga cay teg julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam imaamul Ghazali dafa wax ci Ihya Ulumuddin ne Abu Suleymaan ad-Daaraani danaa wax ne saa yoo xamee ne yaa ngi ñaan da ngay fexe ba booy tàmbali nga julli ci yonent bi allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammad ak noo ko waxee rek baax na booy jeexalit nga defaat nee na boo ko defee faw yàlla nangu li nga ñaan ndax ñaari salaatu ala nabi faw yàlla nangu te yàlla dafay rus dana rus bokk dégg nga am nangu ñaari mbir ci biir ñaan gi bàyyi la ca des loolu yàlla du ko def far nangu waale lépp rek moo tax julli ci yonent bi mën cee ñàkk xam ngeen ne yonent bi alayhi salaatu wa salaam dara wax ne inna allaha hayyun karimun yastaxyi min al abdi ida rafaa yadayhi an yaruddahuma xaa'iban aw kama qaala alayhi salaatu wa salaam yàlla nee na dafa bari kersa bokkut ak kersa bi ngeen ne dara waaye nee na yàlla rus na ab jaam yëkkati ay loxoom tàllal ko di ko ñaan dara mu di la delloo nee na di la sooyloo nee na xalaatu ko yàlla maa ngi jégalu ci baat yooyu yàlla dafa naqaree wax ci ay mbiram ndax baat boo wax rek mën naa nutu leneen waaye yàlla rus na maanaam nga tàllal ko say loxo mu delloo la te du la may la nga ko doon ñaan sëñ bi wax ne itam ne kon booy bokk na ci teggi ni ñaan nga tàllal say loxo yëkkati ko comme nii nga def nii say loxo loolu bokk na ci teggi ni nga boole ko ak teewlu ak ragal yàlla ak it wane sa toroxlu nongu li nga def ci juumte itam di ko jégguluwaale ko itam sa borom tabaraka wa taala te itam nga di ñaan ngay ñaan yàlla ci turam yu kawe yi asaluka bi asmaika al husna wa sifatika al ula yi nga xam ne moom lañ nettali ci xeeti ñaan it nga di ko ñaane léeg-léeg mooy yónente bi wax xeeti ñaan yi yónente bi daa ñaan ak gaa yu baax yi ak sëriñ su baax si tërbiyee nit ñi seeni ñaan nga di ko gën a faral di ñaan yi am na mag mu ma nett li ne ma dégg na ci nett li bu ko doy ne sëñ bi daana wax ne bu ngeen dee ñaan na ngeen wax ne suñu borom maa ngi lay ñaan nga sàmmlu te joxal nu te may nu jaamu te nangul nu ñaan bu rëy bi noonu koo xam ne doy na sax waxtaan moom wax ñaan boobu noonu yàlla nag nu may nga sàmmlu te joxal nu te may nu jaamu te nangul nu te sëñ bi daana wax neen ko ñaan bokk na ci itam ci biir ñaan gi itam nga xamal suñu borom ne ko man xam naa ne bu dee man kese doo nangu li ma lay ñaan waaye nag maa ngi lay ñaan ci sa jaam ñi nga xam ne da nga leen a jegeel sa bopp mooy tawassul lañ ko wax loolu dara gënu ko gaaw ci yàlla nangu li ngay ñaan nga ñaan ci daraje yonente bi alayhi salaam ñaan ci daraje Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ak daraje borom Daru Salaam mii ak gaa yu baax yi fi ne ci jotaay bii nii koo ci ñaan ci darajaam dara gënu ko gaaw ci nangu ñaan lu wér la lu sax la yonente bi ci moom da ko daa def bu ma saa génn dem ca jàkka ja day wax ne allahumma inni asaluka bi haqqi sa'ilina alayk xadis bu kenn wérante wul loolu doy na ci sëkk yàlla ci moom moo wax ci alxuraan ne ittaqullaha ya ayyuha alladina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasila yàlla doo def mënoo dem ci moom direct ndax sa lott moo tax faw nga jaar ci jaamam ñi nga xam ne da leen gërëm te seddal leen te tànn leen te jegeñal leen boppam loolu li koy firndeel mooy la mu wax moom suñu borom tabaraka wa taala ne walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uuka fastaghfirullah wastaghfara lahum rasul la wajadu llaha tawwaban rahim la wajadu llaha tawwaban rahim amul saat mooy su fekkoon dañoo ñëw fi yow yonente bi alayhi salatu wasalaam jéggalu yàlla nga jéggalul leen yow yonente bi xam nga jaawukat yi bu fekkoon yàlla ginnaaw rek moom mooy maye jërut nag jaawukat yi ñëw fi yonente bi alayhi salatu wasalaam waaye law annahum zalamu anfusahum jaa'uuka fastaghfirullah wastaghfara lahum rasul la wajadu llaha tawwaban rahim kon ñaan yàlla te jaare ko ci jaamam yu baax yi loolu dara gën a ko gaaw ci yàlla nangu seen ñaan te nga wax ndànk te fésal say bàkkaar ne man ma def naa nangam lépp maa ngi koy jégalu yàlla léegi li nga def te itam nga ñaanal sa bopp te bañ a fàtte sa njaboot itam boo dee imaam nag bul li ngay ñaan bul ñaan yow kese
del ñaan mbooloom yëpp del ñaanaleen mbooloom yëpp loolu sëñ bi wax yëpp mi ngi ci Masaalikul Jinaan te itam li ngay ñaan bu am sikk ne yàlla dana ko nangu fi ne dogg gi booy ñaan da nga ci dogg yéen tamit dara wax ne bu ngeen dee ñaan ida daa ahadukum falyazim fi du'a wala yaqul allahumma in shi'ta bu fi nekk naan yàlla bu la neexee nga defal ma léegi bu la neexul déet yàlla lii dama ko bëgg nga defal ma ko te amal yaqin ci ne dana la ko defal bul am sikk ne dana ko defal nekk noonu itam sëñ bi wax ne bul fàtte bul bàyyi itam di baamu li ngay ñaan dee ko baamu maanaam boo ñaanee tey itam bu subaa danga ko defaat boo liggéey danga ko def del wéy di ko ñaan te bul yàkkamti itam bul jekk-jekki ñaan benn yoon rek gisoo la nga ñaan nga ne daal sëñ bi boobu ba léegi maa ngi ñaan waaye gisaguma loolu boo ko ak yàkkamti leen noonu sëñ bi wax ne bul yàkkamti mukk bul yokkat te aajo joo amit na nga ko ñaan suñu borom tabaraka wa taala te itam boo nekkee kuy ñaan yow del wax amin bu imaam dee ñaan ne ñëpp commencé wax amin ndax léeg-léeg kii ñaan yàlla mën na ko bañ a rus waaye mën na rus ci mbooloo mi kenn ci ñoom rek ku ne amin yàlla nangu ko moo tax nga gis fi mu ne dinaa ñëw rek bu ko waxtu yu mayee mooy am na waxtu yoo xam ne yàlla da ci nangu ay ñaan bokk na ci ginnaaw julli buñ jullee rek fi ne foofu loo fa ñaan li ci ëpp yàlla du ko delloo moo tax nga gis jàpp yu bari buñ jullee rek imaam ba ñaan ñi ci des ñëpp wax amin di tàllal ñoom it di ànd ak moom di ñaan loolu da gën a am yaakaar ndax mbooloo mi am na ci kenn koo xam ne xëy na yàlla dana ko rus bu ne amin rek yàlla nangu ñaan gi nekk noonu li nga ñaan boo ñaanee ba jeexal itam nga raay ko ci sa xar kanam yooyu daal ku ko def sëñ bi nee na fa kullu man raa lada du'a lisi fa du nujhin bi dem tiraay amul sikk sàkk ne yii ma wax ni tegg nii ku ko sàmmonteel loo ñaan yàlla fekk na ci am na waxtu yoo xam ne yàlla da ci nangu ñaan bokk na ca ramadan koor dafa am ñaari xadis yoo xam ni benn bi dafa xam ne ida kaana ramadanu futixat abwaabu rahma wa xulliqat abwaabu jahannam am na beneen wax futixat abwaabu janna waaye futixat abwaabu rahma am na imam muslim moo ko nettali mooy ramadan koor buñ ci àggee yàlla day ubbi buntu xéewalam lu waay ñaan yàlla nangu bisu arafa yàlla du ci delloo ñaan afdalu duaa yi duaa yowma arafa da yonte bi alayhi salatu wasalaam bisu laylatul qadri wala guddi ga boobu guddi laylatul qadri yàlla du ci delloo ñaan loo ci ñaan yàlla nangu guddi ajjuma itam des ci nangu ñaan bisu ajjuma itam am na ci waxtu woo xam ni yàlla du ci delloo loo ko ci ñaan rek mu may la ko guddi gi itam moo xam xaaj bu njëkk bi la wala diggu guddi gi wala mujj guddi gi yëpp am na tegtal yu bare bari yu tegtale ne loo ci ñaan yàlla nangu ko yonente bi alayhi salatu wasalaam moo ko wax nekk noonu bu ñuy julli loo ñaan yàlla nangu ko bu ñuy nodd bu ñu noddee ba daaneel diggante boobu loo fi ñaan rek yàlla nangu ko bu ñuy nodd loo ñaan rek yàlla nangu nekk noonu diggante nodd ak liqaam loo fi ñaan yàlla nangu yonente bi moo wax ne addu'a la yuraddu bayna al adani wal iqama yii moo wax yu ci ne itam ay xadis am na ci xëy na ku ci bëgg dellu mën nga dellu ci delluwaay yépp ma nga ca nekk noonu bu ñuy nodd ba wax hayya ala salaati ak hayya ala falah diggante boobu itam des fi ñaan am na fi ñaan yoo xam ni ñu ngi koy ñaan waaye la ca gën a ëpp solo mooy yonente bi dama waxoon mooy bu noddkat bi wax baat bu mu wax rek nga baamu ko na mu ko waxee bu ko dee loolu boo ko defee rek yàlla dana tàbbal àjjana nekk noonu bu ñuy jihaad waxtu jihaad ca ba jihaad di am te wala boog sart yi ci fo xaw yi wax bu ca dajee bopp nekk noonu buñ jullee ba noppi des fi nangu ñaan saa yu jàngee ab bind ba noppi fu ñuy jàngalee xam-xam buñ jëlee bind ba noppi ba ñëpp jël bind ba bind bi jeex foofu waxtu woowu fu luñ ñaan rek yàlla def mooy suñu jotaay yi masala bu dee bu fi jógee luñ fi ñaan rek yàlla def bu soobee yàlla booy naan ndoxum sam-sam yonente bi dafa xam ne maa u sam-sama li ma shuriba la loo ko aaji loo ko ñaanal rek aaji loo ko naanaalee rek mu faj booy bëgg naan ndoxum sam-sam da ngay teewlu ñaan say aajo loo ci ñaan rek yàlla nangu ko bu soobee yàlla bu imaam jàngee ba ne wala dallina foofu itam des fi nangu ñaan loo fi ñaan yàlla nangu waaye foofu li ñu fi def mooy wax amin boo ne amin yonente bi wax ne bu ko malayka yi wax su seeni wax àndandoo rek yàlla dina la jéggal sa bakkaar yépp nekk noonu nit ki bu faatoo dañuy gëmmal ay bëtam diggante boobu des fi nangu ay ñaan ak buy taw waxtu muy taw loo fi ñaan rek yàlla nangu ak bu séq yi di sab
diggante boobu itam booy ñaan mu yàgg nga dégg seq yi sab wala bu ñuy sab noonu loolu yonte bi wax ne ida sami'tum siyaha diyaka fas'alullaha min fadlihi su ngeen déggee seq yi sab rek ñaan leen yàlla ndax lu ngeen ñaan yàlla yàlla dana ko noonu ndax seq yi ñoom dañuy seen malayka yi fu ñu leen séenee rek dañuy daal di sab buñ sabee nag loo ñaan malayka dañuy wax amin te buñ ne amin yàlla nangu am na bërëb yoo xam ne des fay nangu ñaan sëñ bi lim na ko ci Masaalikul Jinaan waxtu bi ngay wër kaaba gi ci la bokk ak fi ñuy wax multazam mooy diggante xajarul aswad ak buntu kaaba gi ak bi nga ñëwee Makka ba dugg ci kaaba gi waxtu bi nga njëkk a teg bët kaaba gi rek foofu diggante boobu loo fi ñaan yàlla nangu booy jàng alxuraan ba àgg ci suratul an'am ba suñu borom wax ne xaalu lan nu'mina hatta nuutiya misla ma utiya rusulullahi diggante allahi ak allahu ña ci topp diggante boobu loo fi ñaan yàlla nangu biir kaaba gi itam boo fi duggee loo fi ñaan yàlla nangu safa aw doj la boo ca taxawee doo fa ñaan yàlla nangu ko marwa itam noonu diggante ba nga koy doxit noonu doo fa ñaan yàlla nangu dig fi ginnaaw fi ñuy wax maqaama ibrahima itam boo fa taxawee doo fa ñaan yàlla nangu minan ak arafaat yooyu yëpp ay bërëb la yoo xam ne doo fa ñaan yàlla nangu ak ñetti jamra yi ñaar yu njëkk ya yonente bi daal def fu mu sànnee jamra juróom-ñaari jamra yi faaw mu taxaw ñaan foofu doo fa ñaan yàlla nangu ko nekk noonu xabru yi gaa yu baax yi loolu sëñ bi limaale na ko te muy lu wér misaal bi ma jox rek te ci mu gàtt mooy yonente bi moo wax ni alqabru imma rawdatun min riyadil janna aw xufratun min xufarin naar xabru boo gis benn mu nekk dër ci dëri àjjana yi wala mu nekk am pax ca paxi saware gaa yu baax yi nga xam ne nag sikkoo ne ñoom ay nit yu baax lañu yàlla gërëm comme seeni xabru ab dër lay doon ci dëri àjjana yi aljana nag yàlla ci moom wax ci alxuraan ne lahum maa yashaa'uuna fiihaa boo fa ne jaas loo fa sàkk ak loo fa ñaan yàlla jox la ko lahum maa yashaa'uuna fiihaa wa ladaynaa maziid te dër yooyu ginnaaw bërëb yi moom ci bërëb yi àjjana la bokk boo fa duggee nag yaa ngi ci dër boo xam ne yaa ngi biir àjjana masalan rek loo fa ñaan yàlla jox la ko loolu tegtal la bu gàtt ci ñi nga xam ne ñooy soxla ay tegtal waaye ñun amuñu sikk ci ne gaa yu baax yi seen bërëb yi ñun kenn ku ne am nga jafe-jafe ñëw ci bërëbu kilifa yu baax yi ñaan ko fa saase bu daal di faj loolu amul sikk amaan na yeneen i mbir yu ci topp mooy am na ñoo xam ne yàlla da du delloo seen ñaan ka ci jiitu mooy koo xam ne dafa dem bay pexeem jeex mu xam ne yàlla rek moo fi sës mu tàllal koy loxoom mu tar kooku yàlla du delloo ñaan ab jullit bu dëggu ak jullit yàlla du delloo ak ñaan ku ñu tooñ donte ab yéefar la itam yàlla du delloo ak ñaan waajur itam lu mu ñaanal doomam mu dal nekk noonu itam kii tukki ki nekk ci tukki lu mu ñaan yàlla nangu ki woor itam foofu dafa am ñaari xadis imaamu Tirmisi moo ko nettali benn bi dafa wax as-saa'imu xatta yuftir benn bi wax ne as-saa'imu xiina yuftir mooy diiru koor gi bëccëgu koor gi loo fa ñaan yàlla nangu waxtu bi ngay dog itam loo ñaan yàlla nangu ñaar riwaay yëpp na wér imaam ju maandu itam imaam yi jiite fii ci jàkka ji ku ci maandu dëgg te nit ku baax loo ñaan yàlla nangu doom ju baax itam fu lu mu ñaanal way juróom mu dal ki nga xam ne dafa tuub yëg ne am nay bàkkaar mu toog jéggalu yàlla jéggalu dëgg ci xolam kooku lu ñaan fa saasa yàlla nangu nekk noonu jullit bu ñaanal moroomu jullitam te fekkiwu ko moom jullit boobee maanaam nga toog fii sëñ Basiru nekk fële ci këram nga toog ci jàkka ji di ko ñaanal loo ko ñaanal mu dal yow jullit kon loolu moo doon ñaan xam ngeen ne bëgg na ma àgg sax ci yonente bi alayhi salaatu salaam mbir mu ne jàngale na ci ñaan nga war a def booy tëdd am na ñaan nga war a ñaan boo yeewoo am na ñaan nga war a ñaan soo tiitee am nga loo war a wax booy dugg ci wanag bi am na loo war a ñaan sooy génn ci wanag war ngaa am na ñaan nga war a ñaan sooy jàpp am na ñaan koy ñaan sooy génn sa kër am na ñaan koy ñaan booy duggaat ci kër gi am na ñaan koy ñaan booy dugg ci jàkka ji am na ñaan nga war a ñaan booy génn ci jàkka ji am na ñaan nga war a ñaan boo déggee nodd am na ñaan nga war a ñaan booy def istixaara mooy listixaar am na ñaan buñ cay ñaan nekk noonu boo amee ay jafe-jafe ay problème am na ñaan ngoo ca war a ñaan soo ragalee aw nit wala nga amum tiit am na ñaan buñ ca wax yooyu yëpp bëggoon naa ko indi wax ko waaye waxtu du ko may bu musiba ñëwee ci sa kaw mooy say mbokk faatu wala say ku la jege am na ñaan ngoo ca war a ñaan soo amee bor yu la jaaxal am na ñaan koo war a ñaan loolu lépp yonente bi moo ko jàngale alayhi salaatu wasalaam soo amee métti soo gisee weer ak booy tukki
ak boo jógee ca tukki ba di ñibbisi ak booy dugg ab dëkk ak booy dugg ci kër ak waxtu bi ngay xewlu ak waxtu bi ngay joteeg sa soxna ak waxtu bi nga xam ne dangaa toog ci jataay ñu fay waxtaane adduna ba jug am na loo xam ne boo ko ñaanee rek ñu kafaara boo leen bakkaar ya dafa topp woon ci jataay boobu loolu mën naa ko wax ngir la ko mos li yonte bi wax ne subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk foo ko waxee rek kafaara da majlis ba mooy jataay ba nga toogoon doo ko mën a def wax ci lu ñaaw rek yàlla dana ko fal ak boo mereek boo gisee ku yàlla nattoo yenn wéradi yi am na ñaan goo xam ne boo ko waxee yàlla musal la ca yonte bi moo ko wax mooy nga wax ne alhamdulillahi alladi aafani mimma ibtalaaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman xalaqa taqdiran booy dugg ci marché am na ñaan koy wax boo gisee lu la yéem am na ñaan koy wax sooy xool ci ab seetu am nga ñaan ko war a wax soo amee yére yu bees yu yees war koo sol am nga ñaan koo ci war a wax su ngelaw yi baree am na ñaan koo ci wax soo déggee ay dënd noonu suy tawit noonu maa ngi jégalu yooyu yëpp am na ñaan xëy na ku dellu ci suñu bësir yoom yi dañ lañ tegtal ci téere yi jàngale ñaan téere fiq yenn yi ak téere xadis yëpp mi ngi ci wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh وعليكم السلام ورحمة الله